waa asalaamaaleykum El Hadj Suluxu Ndiaye nuyu naa la. maa ngi lay fay booy mais beneen yoon soo may nuyu booy bul dagg sama tur bi boole ci ancien combattant bi ak matricule bi yëpp. ok dégg naa la père y a pas de souci mais depuis weekend bi gis nañu ne yóbbu nga chaîne YouTube Lego Comedy Sénégal si 200 000 abonnés. voilà ñu la ciy félicité d'abord di la laaj sa gis-gis ci performance boobu noonu. mais booy loolu balaa ma cee wax foog ma yëngal ci ndigg remercier suñu abonnés yu tuuti. loolu nga gis yow. ah waaw xoolal jàppal ma temps rek yow lu ma wax rek nel daa. ok père méttiwul ñëwal. dama daa. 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 non mais père attends père da ngay changé nag dama daa kase nekku fii ana ceebu jën. mais booy ceebu jën àndul ak rythme bi yow tamit yow déggoo daj dara. mais kon ñu jël suluxu mbalax. suluxu xuu. booy xoolal duma sa morom ah. waaw ginnaaw loolu di sant di gërëm suñu abonné yépp di leen wax jërëjëf yéen a tax suluxu egsi fii tey di sant di gërëm aussi ñi nga xam ne ñooy partager vidéo yi waaw di sant aussi ñi nga xam ne chaque samedi ñu commenter YouTube waaw surtout ñooñu nag tim commentaire YouTube bi waaw gis nañ encouragement yi ak ñaan yépp yal na leen suñu borom fay te defal leen jàmm waaw mun ma wax nag je suis content daal mon cœur frigidaire en ce moment. père non bu fi jooy de. kon kontaan nga de père ah. waaye romb naa kontaan booy. dama daa. daa. taas mbag tasar tuy. waaw seetaan nga ba pare déet bul dal foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you.